ah nijaat tapas si bini ono ba pare de te amagu ñu xaar sama si lay wax ni yak si na ba pare de te gisoguma xaar gisoguma dar ñala de yalla baam xamu dem ñu jëndi ci xaar yalla baam sol xaftan dem julli magal yalla bu ci julit rendi mbébi paré fess té griyas def lu xess wajj la xass ya paress lék bu sour ba am lu dess macaroni vermicelle gër ya fay xéñ sauce yamal ci li nga am bi lay kenen dula takale nos di balaté bol par bol ku né lu bess gay sol dara du ciol té bay mol bék direct ci bép xol déwéné ti fékel déwéné ay até at way gëna yéwé dibiteri bu tije ko nak di nga lambalé suus ba ko fokalé rek kay feur ba ñambalé degu sis yaay sonu borom lu dis massa ciona dama yewenel wuti wéci joxalé ndawenel takku 102ème solo def yofu jaytar goudé yexi sama piol nek show bi lay xat bal ma ak bal na la ak tay amul yak lu ñaawlé nañ ko daax mag muy rak ci barké guñu saga yalla ren do lay gënal té do na nara tak damay tawaski yow da ngay tawaski ñun ñep dañuy tawaski julé muuri yeen jur kéro eren jar lo eren jamo eren gajja ak ya tawaski la tawaski la tawaski la tawaski la tawaski la tawaski la